salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu yéen a ngi am Askan Wi TV ñu nekk ci émission tey bu am solo fekk si suñu benn mbokk di praticien bu am xam-xam macha allah ci li muy def ñu koy wax sëñ Abdou Khadre Ndiaye nekk fii ci Mbacke Bawol ñu fekk si woon ko tey ngir def ak moom émission ndax liggéeyam bu am solo bi lee muy def sëñ Abdou Khadre ñu ngi lay nuyu. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu baax sëñ Maam Thierno ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal yëpp ci liggéey bi. di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp. ñoo ngi ziyaare mboolem kuy safoo sunu jëmm waaye di beral ziyaar mboolem kilifa diina yëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm bu wér di ñaan fu kilifa diina mën a nekk ci réew mi ak bitim réew yàlla na suñu borom oyofal seen yan ndax mënuñoo ñàkk ci réew mi ci barke Sëñ Tuubaa ba kenn ku si ne li nga yéene suñu borom dimbale ba nga mottali lépp noonu dañ koy ñaanale it kilifa yi àdduna yëpp. jërëjëf Serigne Abdou Khadre Ndiaye ñu fekk si la fii ci bërëb bi nga nekk Mbàkke fii ci wetu Croix-Rouge bi yaakaar naa képp koo xam ne ni tax nga koo jóg bu soobee yàlla tegtal bi yomb na mi ngi fare Croix-Rouge bi ci sa côté gauche yomb naa ñëw sëñ Abdou Khadre tey bu ñu doon laaj kan mooy sëñ Abdou Khadre naka nga ñu koy tegtalee ba ñi lay seetaan mën ko xam. waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Abdou Khadre da xam naa as dongo la rek mën naa ne yàlla dogal it ñuy yëngu ci liggéey bii nga xam ne si ngeen ñu fekk jëluñ ko féetewoo ko sax def ko muy suñub liggéey waaye kenn ku si ne ak la la suñu borom cërale waaye ñun suñub cër alxuraan la ci la ñuy xëy ci la ñuy gont suñu borom nag dogal liggéey bi dem ba dab ñu ci biir alxuraan ñu boole ko ak moom ndax xam ne lépp rek ak jaamu yàlla la génnut alxuraan ba tey ndax liñ ciy liggéey yépp ci alxuraan lañ koy liggéey bu dee jaaruwaay bi it yaakaar naa ne duma ci sori ndax xëy na waxtu yi duñu may ñu mën a yaatal lépp waaye ci gàttal daal Abdou Khadre ab donga la boo xam ne mi ngi yeewoo fenn mi ngi yaroo fenn ci keppaaru sëriñ Saalim yi fu ñuy wax Saalum fu ñuy wax ñaari guy nekk ba ko tey gën gi neew kenn ci jàmbaari sëriñ Saalim yi ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokkoo fanam sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Cheikh Modou Abdou Khadre moo ñu yar lu ne ci ñun rek moo ko def ci ñun kon su may gàttal dama naan kooku rek mooy Abdou Khadre Ndiaye. macha allah sëñ Abdou Khadre ñi ko yar ñu ñëpp xam di ñu ñëpp ràññee ci yoonu murit rawatina Serigne Saliou mu Mbàkke mu baax moom di suñu Serigne di ko ñaanal yàlla yokk leeram ba tey sëñ Abdou Khadre ñu fekk la fii ci bërëb bu yéeme muy Mbàkke nga nekk yi tamit ci liggéey boo xam ne ku ci nekk xam na ne du lu yomb ndax bari na ñu koy def. waaye bari na ñoo xam ne nii ñi ngi koy def te daanaka dañuy tâtonner rek waaye ñu gis ne tey jii ak sëñ Abdou Khadre jotaay bii mu toog ak toogaayinam ku ko fekk mu tiim kaamilu alxuraan ak i mbindam da nga xam ne kii am na lu ko ci yàlla cërale nit ñi nag dañuy làmbatu te duñu xam waaye jàpp naa ne sëñ Abdou Khadre tey ku ko làmb da nga ko daj ñu bëggoon a xam nag li ci ëpp solo ci li nga xam ne bokk na ci li nga sonal doomu aadama yi te ñu yittewoo ko te sëñ Abdou Khadre di ko faj la ñu bëggoon nga defal ñu ci ay leeral tuuti rek. waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin ndeysaan laaj bi am na solo macha allah xam naa ñu lim li ñuy faj yëpp dana jafe. waaye danañ ci tudd yi nga xam ne mooy yi gën a sonal askan wi nga xam ne ñaari ku jug rek daanaka du génn yooyu bokk na bañ ci jiital mooy wàllu rab sëriñ su bari tëre ko nag bari na ñu koy tuddoo lool te daanaka amuñu ci xam-xam waaw bari na lool ñu koy tuddoo te amuñu ci xam-xam muy wàllu rab dañ ci yëngu te képp kuñ ci jëflanteel it boo noppee da nga xam ne jëflante nga see ku mat a jëflanteel
ba ci teg mooy lu mel ni wàllu kàttan moom it yaakaar naa lu sonal mbokki góor ñi la waaye moom it kuñ ci jëflanteel doo réccu luñ doon jëflantee moom it ñu bëri nga koy woote woo te muy lu jafe bokk na ci it liñ naan jigéen gu taxaw wala koo xam ne sax taxawut waaye daa mustaam doom waaw dafa mustaam doom loolu it yaatu na lool léegi la koy waral xëy na bu ñu gënee dugg ci waxtaan yi daañ ci yaatal waaye dañ ci yëngu wala jigéen goo xam ne sax dafa bëgg borom kër mu tëkku ndax léeg-léeg nga gis ko koo xam ne mën naa dem ba waaw kay koo xam ne mën naa dem ba asam àgg ci yenn at yi te lam doon wut du ko am léegi-léegi sax mu am ci góor ñi ba tey góor goo xam ne day bëgg soxna mu tëkku ticc bu ñëwee nag ci kàttanu yàlla dana saafaraw wala koo xam ne it dafa nekk bitim réew di lijjanti ay këyit wala mu ne ci Sénégal wala fu mu mën a nekk ci àdduna di lijjanti ay këyit loolu it yaakaar naa moodu yi sonn nañ ci lool ndax bëri na lool sëriñ soo xam ne dañ koy tuddoo ndeysaan léeg-léeg nga jëflante seeg ni sax da ngay mujj yërëm ko ndax da ngay dégg mu naan lan lekk nañ ci sama nangami million ba noppi la ciy gën a kii maanaam mooy fa ñuy tëjee wax ji dañ naan la sëriñ ba ko lekk daa mujj boole ko sama numéro loolu nag wala xiyaasu billah lu doy waar lu doy waar muy lu yaatu ci jamono bi ñun nag yaakaar naa loolu daluñu ku ñuy lekk salal danañ xam ci li nga koy lekk mooy lan ndax du ñuy jaaxil jàng nañ wax dëgg yàlla ñi nekk bitim réew xam nañ ñu bu baax ñi ngi seetaan émission bi yaakaar naa ñi ngi koy topp lu mel ni wàllu kànnaar bi it du ma ci xam naa dama ciy tënk du ma ci guddal waaye bu ñu gënee dugg ci waxtaan yi danaa ci leeral dañ ciy liggéey wala lu mel ni bayre tubaab ñi nga xam ne dañoo nekk ci réewi tubaab yi bëgg lu ñu yëkkati ci réewi tubaab yi rek tubaab yi ne leen acca nga xam ne tubaab yi daal dañ leen di topp mel ni ku leen di jaam loolu am na fi am na it ndomba goo xam ne dañ koy tuddee ndombak am të xam naa baatub tënk la waaye buñ ci duggee mooy ci waxtaan yi daañ ci gën a xóotal wala wàllu sàcc moom it lu lëmbe jamono bi la moo tax léegi daanaka ñu bëri nangatuñu éleveur te éleveur ci liggéey yi gën a dox ci Sénégal moom mbay da cee bokk waaye fi ne ñàkk kaaraange gi rek moo waral ñu bëri duñ ci sawar wala lu mel ni it koo xam ne daa bëgg a bàyyi njaalo ndax moom it lu am la ndeysaan léeg-léeg nga am koo xam ne dafa bokk ci yow mën naa doon sa njaboot wala sax mu bokk rek ci deret ji ba noppi rek tëwatoo léegi-léegi mën naa doon def mën naa doon it sagoom waaye lu ci mën naa am bu ñu xóotee ci waxtaan yi daañu ci gën a yaatal waaye képp ku ñëw it loolu moom dana dakk ci kàttanu yàlla wala koo xam ne dafa bëgg a aar soxnaam ndax xam nga jamono bi moom dafa yàqu loolu sëñ Moussa Ka doon wax naan su ma nammee amati man ci gone yi yàlla na ma almaaye fetal ci kënu yi suur naa ci këll bu doon ñam maa ngi waccoo ko gàll lu mel nii rek la gisoon waaye nag képp koo xam ne am nga sa soxna te bëgg koo aar boo ñëwee daañu la defal loo xam ne kenn du ci dem ci kàttanu yàlla insha Allah wala tamit loo xam ne dafa jëm ci wàllu jubóole moom it lenn la ci li ñuy yëngu ndax bari na kër yu yëngu lool wallaay moo xam ci diggante soxna yi la wala diggante njaboot gi kër yu bari ñaari borom kër gi boo nee ginnaaw daanaka day mujj tas léegi-léegi borom kër gi sax mën na fee ne te daanaka daal kiimaan lay doon waaye loolu it bu ñëwee daañ leen boole bañ mel ni mburoog sow ci kàttanu yàlla ak it beneen feebar boo xam ne moom it yaakaar naa lëmb na réew mi lool muy wàllu hémorroïde moom it bu ñu duggee ci waxtaan yi daañ ci gën a yaatal insha Allah waaye képp kuñ ci jëflanteel da nga xam ne jëflante nga see ki ci jara jëflanteel am solo wala koo xam ne it dafa bëgg njaboot mu të moom waxoon naa ko léegi moom jigéen gu taxaw gi ak ki nga xam ne daa musta am ñoo ci yam dañ ci yëngu wala koo xam ne dañ koo tëj koso boobu nag xam naa poye bu may leeral la buñ ci egsee ndax damay bañ ñu dégg ko rek yaakaar ne kuñ tëj koso rek boo ñëwee ñu génn la te fekk doxewuñ noonu danañ lijjante ba xam la la fa tëj lan la ndax duñ fekk ku tooñ ba noppi ñuy ànd ak moom ci tooñ googu waaw ndax duñu jaaxil wala tamit wàllu wuuj ku dem li ñuy wax wooj moom it lenn la ci li ñuy liggéey wooj moom mooy maanaam mooy koo xam ne dafa dem tëw a dikk wala koo xam ne dafa réer moo xam mën naa dem ci sagoom nii sax tëw a dikk wallaay day am ndax léegi-léegi mën na faa bàyyi sagoom mën na ko faa bàyyi léegi-léegi ñu dëj ko fa mooy wàllu xaw ma noob lañ koy wax ak waaw ba tey noob it beneen point la xam naa danañ ci dugg bokkuñ ba tey waaye moom it ci lañ yëngu la bokk ak wàllu cat moom it lu sonal nit ñi la
wallaay moom dafa sonal sëriñ si sax magum bëri na sëriñ soo xam ne sax dañ naan damay faj cat te ñoom la cat gën a sonal. wallaay waaye dañ ciy yëngu. mooy wàllu cat. day am de waaw wàllu cat dañ ciy yëngu. macha allah bokk na ci yooyu it ba tey yi nga xam ne daañ ci yëngu mooy lu mel ni wàllu fay coow moom mook jubale boobu ñu doon wax léegi sorewuñ waaye fay coow ak jubale xëy na am nañ différence tuuti. xam naa buñ ci duggee daañu ci gën a yaatal. incha allah wala lu mel ni ñi nga xam ne dañoo soxla bayre mbooloo ci nit ñu ñuul ñi. bokkut ak bi ma doon wax bayre mbooloo ci nit ñu weex ñi. bokkut ak bayre mbooloo bi ci nit ñu ñuul ñi. wala jigéen ñi nga xam ne dañuy def lu mel ni wàllu palaanik te ndeysaan mu bëri ci mbokki soxna yoo xam ne danga gis na ñaar yi bu ñu defee palaanik ci docteur yi. da ngay gis na ñaari lu ci bëri am na ci ñoo xam ne du leen jikk ndax du baax seen wér-gu-yaram lañ leen di defal. ndax léegi-léegi man xam naa ci li may wax lu wér la dama cee xam gis naa ko it léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ ko koy defal ba noppi da ngay gis day ŋàccu ba jeex tàkk. léeg gis koo xam ne da koy lakk ba mu ñuul kukk. léegi nag boo ñëwee fii danañ la ci defal loo xam ne garab giñ ciy liggéeyee génnul Sénégal garab gu yomb la te kuñ ko liggéeyal nga takk ko si ndigg ci kàttanu yàlla li fekk yaa ngi moom doo am doom waaye loolu it kuñ koy liggéeyal fu wóor lañ koy teg ndax duñ bëgg benn soxna soo xam ne day taxawaalu noonu rek ñëw ñu liggéeyal la ko ngay dem di fo. kon danañ xam bu baax ci yan anam lañ koy liggéeyee. wala it ba tey ku la yoreel bor loolu it yaatu na lool ci dëkk bi bari na man mii danañ ma kii ku la yoreel bor bañ laa fay. wallaay boo ñëwee bu ñu déggoo ci kàttanu yàlla dan la fay te nag du yàgg bay jéggi ñetti fan moom waaw loolu moom amul ma dem te ñëw sax loolu la taw feex moom loolu moom amul ma dem te ñëw sax. moom waaye li ko la yoreel bor yaatu na fi lool. maanaam daal xam naa ne bu ñu bëggee leeral lépp. ci émission bi. maanaam du fi xaj. wér na waaye comme ci yenn yi nga tudd rek. ñu dégg ci yu am solo. ndax li naan nag nit moom suy wax boo ko dégloo rek. da nga am yëg-yëg ci li muy wax. dafa am lu ci jiitu ci wax ji muy wàllu rab. nga wax ko léegi sonal na askan wi. rawatina doomu aadama yi ñëpp daal dañ koy jàmbat. ma dégg léeg-léeg ñu ci faral di wax ne xeetu ndoxum siti xeetu hémorroïde xeetu saytaane dina xaw a nuru ak rab te du doon rab ñu bëggoon nga faram-fàcceel ñu lan moo leen wutale ak lu leen mélangé ñoom ñoom. waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin wàllu ndoxu siti sore na ak rab loolu waaye mooy li ma doon wax léegi rek ci njëlbeen gi xam nga wàllu ñaan nit ñi dañ ko dëgmal ba mu ëpp te bari ñu ciy tuddoo lool te gëstuwuñu xam-xam bi waaye wàllu rab xanaa ñi jàngul sax war nañoo xam ne wàllu rab moom sore na ak ndoxu siti ku saytaane jàpp it ba tey bokkut ak wàllu rab loolu beneen fànn la te ñiy gëstu xam-xam ñi ngi may dégg xam nañ li may wax bu baax ku saytaane jàpp ak ku rab jàpp duñu benn jegewuñoo sax doon benn waaye su ma doon leeral ki rab jàpp bu ma tuddi wàllu rab dana téye nit da ngay gis ñoo xam ne lu ci bari ci mbokk góor ñi fi mu ne rab da leen di bàyyi ba ñu am soxna nga xam ne desut lu dul dem jotee ak seen soxna foofu rab yàqal leen fa moo tax ndeysaan lu ci bari ci mbokki góor da ngay gis ne bu ñu amee soxna bu ñu amagul soxna dañuy yëg seen bopp duñu xam la xew waaye bu ñu amee soxna bañ jébbal leen rek bu ñu noppee la ñuy door a xam la xew bu ko defee seen i mbokk sax mën nañoo jàpp ne diw mii nag musta man boppam te fekk bi muy dugg ci néeg bi sax mën na boppam. waaw ñu naan sax dañ koo takk xalaat. waaw te fekk yooyu yëpp takk xalaat rab ba tey sore nañ. waaye rab it dana téye nit ba du am dara daa xaw a nduroog umu waaye ba tey bokkut ak umu nga xam ne lu mu tàbbi rek rab yàqu loolu day am. léegi-léegi am na ñoo xam ne rab du dugg si seen jëmm waaye ci bërëb bi lay nekk da ngay ñëw sanc ci place ñëw fekk fa rab boo xam ne du rabu jullit. rab bu bon la nga xam ne boo ñëwee loo yëkkati rek mu xëpp sa suuf nga xam ne yow doo dem fenn day am ba ci dëkk bi léegi gis nga boo génnee léeg-léeg nga gis yenn pàkk yoo xam ne mën na faa ne téeméeri at xel du xalaat teg fa sax biir gub sima muy dëkkuwaay yi waaw waaye yooyu yëpp am nañ ci saafara place bu mu man di doon ci àdduna bu jaralee borom bu ñëwee ñu jox la loo xam ne boo ko fa defee dañ naan la bu la neexee boo yóbbu boo àggee mën ngaa yóbbaale ciment ci kàttanu yàlla. alhamdulilah. ak place bu mu mën a doon nag boo ñëwee rabu fa nekk ak lu mu soxor boo ñëwee ñun daañu jëflanteek moom te lépp nag
lu ci ëpp ci kàttanuk alxuraan gi rek lañ koy defee. kon daal jàpp nañ ne wàllu rab moom. képp koo xam ne nii sonal na la. su la ci woowee. dégganteeg yow dina xam fi bërëb bi nekk mu ñëw nga saafara ko ndax itam. loolu réer na ñu bari ñi ngi jàppale rab jàpp ne rab mooy tax nit. mel ni ku hémorroïde wala ku ndoxum siti fekk ne lu ci ne matière boppam ñi ngi ci catu émission waaye du tey itam am na ci yooyu mënee su ko bàyyi am na yoo xam ne du ñàkk ñu joxewaat beneen ndaje beneen émission gën ko leeral ndax man mii wax dëgg fa yàlla sawar naa def ak yow émission ndax ku fas yéenee dimbale askan wi ci xam-xam des ko war a fésal waaye lenn ci li ma lay questionné rek muy lu wàllu mel ni jaaro buñ bëggoon a xam ci wàllu jaaro boobu lan mooy njëriñam dëgg naka nga ñu koy kii nga jàllaale ci moodu yi nga xam ne tukki nañ bëgg këyit wala ñi nga xam ne ñi ngi waaj pour tukki bëgg ay këyit mu xaw leen a jafe soo jógee ci jaaro bi soxla nañ nga jàllaale foofu. waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amine xam naa laaji émission bi jeex na daanaka ndax waxtu yi guddut waaye bi may njëkk ñëw mooy wàllu jaaro bi loolu yaakaar naa ñiy jëflante ak ñun ak ñi ñu ko liggéeyal ñi ñuy seetaan ñi ñuy gis kon xam nañ ci lu wér jaaro bi dañ koy liggéeyal ñu ne Sénégal dañ koy liggéeyal it ñu ne bitim réew waaye jaaro bi it liñ koy liggéey ci ñaari fànn la dafa am jaaro boo xam ne dañu koy liggéey ci wàllu ubbiku rek nga xam ne jaaro bi moom ku ko takk say mbir day dox ak foo mën a nekk lu mën a xew yow moom say mbir day dox beneen bi dañ koy liggéey ci wàllu kaaraange bayre ubbi ko nga xam ne boo ko takkee da ngay am kaaraange nit ñi dañ lay jublu moom boo ko takkoon ñi la bañ sax da ngay gis dañuy ñëw di la jublu te yow sax doo yëg la xew dañuy ñëw di la baalu àq moom ci lu wóor benn bi nag moom bi ma njëkk a wax boobu moo gën a simple moom ci xaalis rek lañ ko liggéey waaye boobu képp koo xam ne takk nga ko moom yaay wuti kaaraange ndax anta kaaraange moom xaalis rek lañ ci liggéey ci wàllu ubbi ko. kon ñaar yëpp day jar nit ñi wut ko nag. waaw kay macha allah ndeysaan macha allah kuy wut it da ngay wut lu la may. waaye da ngay wut lu la aar. ndax boo amee te aaroo yàq xobu garabayam. yaa xobu garabayam. kon nga jàpp ne tey jaaro boobu jafewut pour jot ci daal. ci sama gis-gis donte mënuñoo wax niñ ciy jotee waaye ku ñëw fii yaakaar naa ne dina yomb pour mu am. jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Amine jaaro bi li ñu koy jaayee wax dëgg yàlla yomb na lool wala li ñu koy mayee xam naa ne ndax lañ ciy daj ci mbind metti na metti goo xam ne yaakaar naa yow mi Cheikh Mouhamadoul Amine kun la woon lii lañ la ciy jox bind ko doo ko da ngay gàntal ndax jaaro bi lay dugg ci jaaro bi méttiwut loolu mën nga koo bind ci benn minute waaye canga de miy àndal moo xaw a metti lool waaye wér gi nag moom tax na mu jar ko waaw ndax dafa wér ndax bëri waana lu ci bëree bëri ci matériel yi ñuy jëfandikoo moo xam lu ñuy sol la ñañ ko liggéeyal ba noppi ñoo koy liggéeyal dañu ko indi loolu nag yaakaar naa nit ñi moom xàmmee nañ bu baax ka leen di nax ak ka leen du nax beneen bi ci des pour ñu gàttal rek bu dee wàllu lu mel ni këyit yooyu nga wax mbokk yi ne bitim réew tey soxla ay këyit loolu yaakaar naa moom kiimaan la lool mooy ni ma ko waxee ci njëlbeen gi moom bëri na si ñoo xam ne dañ ciy lakk seen alal ju dul jeex te duñ ko am ñii ne bitim réew dañuy seetaan na xam nañu bu baax xam nañu bu wér a wér dañ ciy liggéey te li si gën a neex ci sunub liggéey moom mooy te yaakaar naa yombatut nit di ko liggéeyee ñun bu njëkk dañ doon def ku ñuy liggéey lu jëm ci wàllu kayit ak xeet yooyu boo ñëwee dañ naan la bàyyil ba jot say kayit ba wóor na na jot nga si nga door a faj léegi nag dañoo dem ba di ci am ay nit ñoo xam ne dañuy dem ba si dégg ba di indi ay tappale te bëri na loo xam ne it wax dëgg yàlla alalu àdduna jëraluñu ko waaye bu ñu sooban ak fu waaye mën a ne ci àdduna boo ñu yoree bor danañ la def loo xam ne dañu ko indil ci nii wala ci naa waaye dañu ko dul jaral moo tax nag mujj gi ñuy sensé beneen programme nga xam ne képp ku yëngu ku yittewoo ay kayit boo ñëwee bu ñee la lii mooy doon weexal bi dañ naan la joxeel genn wàll gi la ca des boo téewee say kayit loolu moom yaakaar naa dara gënu ko wóor te li ci gën a yéeme mooy la ngay joxe ci avance dañ naan la boo jotut say kayit ñun dañ la koy delloo amut kenn ku ñuy dégg mën a wax ne Abdou Khadir Ndiaye moo masa boole ko sama numéro man amuma problème mu génn ci bit fi mu ne fu ma neex laay dox ndax amuma benn mbedd boo xam ne dama fay am lu may tiit wala ma naan su ma fa jaaree nang ma nangam waa bitim réew ñi ngi seetaan xam nañu bu baax kon wàllu kayit daal yaakaar naa ne liñ ci amal ci ay nit kenn xamul nuñ toll liñ ci amal ci ay nit kenn xamut nuñ toll kon loolu moom yaakaar naa def nañ ci ay résultats te ñi ñuy seetaan xam nañ ko bu wér te képp koo xam ne it xam naa sëñ Maam Thierno bu fekkoon man nga ko yoon dala koy may
dama naan la joxeel sa numéro képp ku ne la maa jëflanteeg Abdou Khadir Ndiaye mii ci wàllu këyit lekk na sama xaalis ma nga woo ma téléphone. waaw loolu sax du ko jar ndax ñun dinañ ci def ay jéego ci ñi nga xam ne ni yàlla dogal na nga defaral leen ay këyit ba ñu jot ci dinañ fexe ba am ci ñaar ba ñett ñoo xam ne danañ def appel vidéo ak ñoom enregistré ko ci suñu beneen émission pour ñu mën ci liggéey ndax lii vraiment lu jara topp la te dinañ ko topp dafa am lu ndaw rek loo xam ne ni bëgg naa ko cee laaj muy wàllum kànnaar bi ndax kànnaar bi moom bëriwaana ñu koy tudd te xamuñu ko waaye bëriwaana ñu koy jéem te mënuñu ko te sëñ Abdou Khadir Ndiaye képp koo xam ne nii am na ci yéene ci kànnaar bi su ñëwee fii yaakaar naa ne ci yéenam dina faju ñu bëggoon a xam kànnaar bi nu muy demee. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amine ci wàllu kànnaar bi laaj la bu am solo ndax ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi baat bi ñuy wax nopp wax gi daa yomb lool te liggéey gi jafe. muy nopp kànnaar bi nag ci lay dox. ndax ndeysaan xam nga léegi-léegi dangay gis yi sunu mbokk góor ñi ñoo xam ne dañuy takk soxna ba noppi tee ko di bunnu xatal wala takk ko fi bàyyi ko fi dem ne sa bopp di ne ci yoo xam ne tegoo ko fenn wala takk ko ba noppi génn dem ne sa bopp dem di ànd ak ay xale yoo xam ne lewuñ la benn yoon bàyyi sa soxna ci nga xam ne moom lañ la may ci farata yàlla sunnas Muhammad nga bàyyi ko fi ñooñu nag ñaari lu ci ëpp moo tax a jug kànnaar bi wala sax dañ koy liggéey ci góor ak góor muy góor gi nga xam ne da ngeen a séq ay liggéey mu dem ba ca digg ba mu bëgg a wor kànnaar bi moom képp kuñ ko def tànn sa bu la neex na buñ ko defee ba noppi dañ naan la yow yaay xool bu la neexee dencal heure boo demee ba bëgg a yàq liggéey bi yaa koy tijj kànnaar bi liggéey bi toj bu la neexee nga dem jël sànni géej boobu moom jeex na ala kulli xaal kooku moom da lay bëgg rek bëgg gu sax goo xam ne boo demoon ba jóge fi sax day continuer di la bëgg. kon ba tey ñu fàttali leen que ne ñi ngi ci catu émission bi xanaa li ñuy def rek mooy bàyyi sang bi mu tàggatoo am yu mu broché waale waaye ruq bi nag amoon nañ yéene dem fa lool moom waaye daa mel ruq ba moom bala koo nit a xam daa ñëw daal daa nuru na ne balaa nit a xam li ci ruq bi dangaa ñëw ci ruq bi kon nga def sa tàggatoo rek ñu yëkkati jotaay bi. waa kay jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amine xam naa jotaay bi gàtt na waaye jëmb danañuy indiwaat beneen émission boo xam ne daañu ci gën a yaatal ak mbokk yi ndax li nga xam ne suñu borom dénk nañ ci saafara gën naa yaatu lii waaye ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen liggéey bi fa ngeen bëgg mu yegg fa yéen a ko xam yàlla na ko suñu borom yeggale ci barkeb alxuraan ba ngeen daje seeg loo xam ne dana kawe seen jot lool waaye noonu la ñuy jaajëfalee mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp émission bi ci seen site bi di Askan Wi TV moo xam mbokk yi ne bitim réew la moo xam mbokk yi ne Sénégal ñoo ngi siyaare népp di leen ñaanal jàmm ju wet ju sax dàkk di leen dig daje incha allah ci beneen émission ñu gën a yaatal ci yeneen fànn yëpp xam naa dañ doon tënk rek waaye li ñu waroon waxtaanee moom des na bu baax a baax xam-xam bi des na waaye lépp nag ñi ngi ko doon wax ci di ko tënk ci aaya ji suñu borom di wax ci alxuraan naan yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum ahmalakum wa yaxfir lakum sunubakum wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima ñu ngi ko doon tënk rek ci laaya jooju di ñaan lépp lu ci jub rek ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama rek la xam naa numéro téléphone yi bu fekkee Tigo bi la 76 259 49 50 bu fekkee it Orange bi la 77 686 41 83 waaye ñi ngi sàkku it képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñëw ci bërëb bi nga yëgluñu ndax mooy ni ma ko waxee dañuy nekk ci daara ji te nag bëgguñoo jàpp lenn ba ñu yàqal alxuraan bi ba tax na dañ leen di jox ay waxtu yoo xam ne c'est la ñuy recevoir am waxtu yoo xam ne nag dañ koy jagleel téere bi yàlla bi ba tax na kon ñi ngi sàkku képp koy jóg nga woote ci numéro bi ndax dañuy bañ ngeen ñëw ba yegsi fi ñëw fekk ñu jàpp ñu jox leen gànt mu mel ni dañ leen a doyadal te dara yi àdduna jëraluñu loolu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu du ñu yem ak yow foofu dinañ jox mbokk yi dig daje ci beneen émission beneen jotaay ñoo fi ñëwoon tey Askan Wi TV doon def émission ak